asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziare te yëkkati kàddu ci turu jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite commission culturelle te sëriñ Modou Bara moom sëriñ Abdul Xadim nekk ca bopp ba ak al imam sëriñ Mbacke Abdourahman ak sëriñ Cheikh Mbacke Ñang inspecteur sëriñ Cheikh Mbacke Ñang sëriñ Modou Mamoun. xam naa dañoo am ngànt ñoo waroon a teew fii jot li may bëgg a jot li kon jot li gi ma koy jot li ci seen ndigal laa koy jottalee di sant bu baax sunu borom subhanahu wa taala mi nu boole ci liggéey bu tedd bii mu du liggéeyub yàlla di liggéeyub Cheikhul Khadim ni ko kilifa yu baax yi njëkk a jël kàddu te doon jëwriñu liggéey bi noonu ñu ko xe foofu rek la ñuy sof suñu kàddu centenaire bi nag ni ñu ko xamee danañ ko defee ci ñeenti barab yu bokkut ci waajtaay yi. Touba lañ koy ubbee le 13 juillet 2024 incha allahu fii ci Darul Mannaan ci barab bi ñu nekk suba gi ak ngoon gi. Le 13 nag ci suba gi ci la ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha ndax moom mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi santoon mu indi ko Touba waxtu sun borom ñëwee akub dogalam mu def ko nag ci anam yañ ko sante woon yépp nuy faral di wax ne sëriñ bi moom fu mu nekkoon furu Touba rek foofaay mel ni Touba mel kon nag cooy na yi Cheikh Moustapha daj ak lam ca jànkoonteel ak pexe ya mu def ba indi ko te xat demut loolu moo tax bis bu njëkk bi ci suba gi ñu jagleel ko lañ fa war a waxtaane nag moo di Cheikh Mouhamadoul Moustapha dimension yu wuute yi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane ci moom moo di maanaam am njàngam wala xam-xamam ak mbindam maanaam fan la jaar ci njàng ci xam-xam ak lan la bind nu mu doon communiquer nu mu doon waxee ak nit ñi loolu ay discours am ak mbindam yépp mi ngi ci biir ku ñuy wax al imam Serigne Moustapha Diop Cheikhu Jëlay incha allahu moo koy waxtaane fii ci barab bii ci suba gi bu noppee itam danañ waxtaane dimension spirituelle am maanaam moom ni mu doon dunde diine ak ni mu doon yaree maanaam ni mu meloon maanaam nitu diine ki mu doonoon loolu sëriñ Ahmadou Mbacke bu Darou Mouhty moo koy waxtaane bu noppee ci loolu ñu waxtaane dimension sociale am ak ni mu doon jiitee xerañte yi mu amoon pexe yi mu amoon ba jiite yoon wi gannaaw bu fi sëñ Touba jógee mu nekk fi ak i waajuram nekk fi ak i rakkam nekk fi ak seex yi nga xam ne yépp ñoom la sëriñ Touba defaroon mu taxaw temm ci 40 ans ci ñeent fukki at mu taxaw wuutu sëñ bi fexe ba ñoom ñëpp ñu topp ci gannaawam ànd di liggéeyal sëriñ bi ak ni mu doon jëflantee ak tubaab yi fi nekkoon ca jamono yooya ni mu doon jëflantee këri diine yi ni mu leen doon jëflantee ak àdduna xerañte googu mu ci amoon ci jiite loolu danañ ko waxtaanee sëriñ Moustapha Diop Ndar moo koy waxtaanee incha allah loolu mooy suba gi ci ngoon gi ñu waxtaanee lu jëm ci Touba ak édifice yi nga xam ne am na ko yoo xam ne yu diine la moo xam ay jàkka moo xam ay juma moo xam ay jàngukaay alxuraan moo xam ay jàngukaay xam-xam yum ci doon des na ko waxtaane ka koy waxtaane mooy Serigne Fallou Boussa Assane waaye ci ngoon googu tamit Serigne Khady Jaxate dana waxtaane njàngaleem alxuraan ak njàngaleem diine ci Touba ni mu fi demee Serigne Khady Jaxate moo koy traité loolu mooy bisub le 13 bi bu ko defee le 15 moo ci topp Louga la ñuy dem incha allahu Louga itam des na fa waxtaane ñaari thème ndax bennoog maanaam jullit ñi murit yi dañ cee yàgga daj ay coono ngir jullit ñi doon benn ndax dafa bokkoon ci recommandation wala dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe woon
mooy daa bëggoon jullit ñëpp doon benn wahdatul muslimina ndax biñ jógee ci xaswatu badrin sax lim leen njëkk a wax mooy jóge nañ ci xeex boo xam ne li nu war mooy boole suñu bopp nekk benn ndax mooy tax nu mën a not noon yi te lislaam fu mu àgg ak bennoo moo ko fa àggale loolu bokk na ci lañ fay waxtaane sëriñ Bassirou Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro moom Cheikh Mamadou Amine moom Cheikhul Khadim moo koy waxtaane buñ ca jógee itam xam ngeen ne fu demee ne Louga dañ fa war a waxtaane itam maanaam lu jëm ci fàggulu lew ni ko sëñ bi waxe kasbul xalaal ak gisiin wi ci yoonu murit am loolu sëñ Cheikhouna bu sa cumbuleen moo koy waxtaane kay modéré jataay ba itam moo di sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke moom sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdou Aziz ci loolu mooy Louga suñ fa jógee itam njaareem la ñuy ñëw le 20 njaareem ñaari waxtaan ñoo fa am mi ngi jëm rek ci résidence surveillée bi nga xam ne fukki at ak juróom-benn yi sëñ bi nekk njaareem ni mu ko dundee ndax xam ngeen ne njaareem mooy barab bi nga xam ne fi la sëñ ba gën a yàgg ci àdduna ndax amul fenn ci àdduna foo xam ne sëñ bi am na fukki at ak juróom-benn njaareem mooy fi mu gën a yàgg ci àdduna fa la amee jotug toog taaliba yi di ko fa fekk ba mujj mën nañ ne kilifa yëpp dañoo amoon kër njaareem nekk capitalu mouridisme boo xam ne fa la ñëpp doon daje ci wetu sëriñ bi loolu nag ka nga xam ne moo koy waxtaanee mooy docteur Khadim Silla kon fukki at ak juróom-benn yi sëñ bi am njaareem sëriñ Khadim Silla moo koy waxtaan docteur Khadim Silla buñ fa jógee itam sëriñ Mbacke Abdourahmane dana waxtaanee ci thème boo xam ne moo jëm ci xutbatu wam sa sin ndax xam ngeen ne sëñ bi ci fukki fan ak juróom-benn ci weeru muharram 1346 ci tàkkusaan gannaaw tàkkusaan la mujj génn ci mbooloo ba mu génnee itam te dajale mbooloo ma ba ñu daje dafa am benn xutba benn waxtaan woo xam ne moom la waxtaan ak ñoom waxtaan woo nag waxtaanu dàggatoo la ak waxtaanu dénkaane gannaawam solo su waxtaan woowee am moo tax ñu wax sëriñam Mbacke Abdourahmane ne ko na ko waxtaane waaye dugalaale ci nag maanaam ñibbisi sëñ bi ndax ba loolu amee ba mu fatu génnaatut ci mbooloo ba ni ko fi sëñ Modou Moussa jële indi ko Touba ci lay enchaîner nag waxtaan ci pexe yi sëñ Modou Moussa def ba indi ko Touba ña ko fekkee ak indi gaag na mu demee loolu lépp ci la koy waxtaane loolu mooy njaareem waaye njaareem xam ngeen ne sunu mbokki Baay Faal yi ci le 19 lu jiitu le veji le 19 dafa am ngont moo xam ne ngontum Cheikh Ibra Fall la ndax biñ ko waxee xalif général des Baay Faal te yëgal ko dañ cee bëgg lool ma am yéene itam ci mobiliser mbooleem daayiri sikar yu aju ci kër Cheikh Ibra ci ngoonu fukki fan yeeg juróom-ñeent ba set di ñaar fukk ci mois de juillet 2024 bi ñu jëm nga xam ne dañ koy yendoo sikar ba keroog ñu jeexal loolu itam muy ngontum Cheikh Ibra moo xam ne ci le 19 ji lay am bët set di lave di ñu traité thème yi ma wax léegi bu ko defee ci le 21 nag mooy doon ndakaaru nag juróomi waxtaankat am na fa ndax des na fa waxtaanee lu jëm ci maanaam dimension sociale ak environnementale bi nga xam ne dëkku Touba am na ko maanaam Touba ni mu maanaam fi mu àgg ci wàllu social ak wàllu environnement loolu lépp docteur Sambou Sa moo koy waxtaanee bu ñu ca noppee itam contribution bi yoonu murid def ci wàllu tarbiya ruhiya maanaam yar nit ki defar ko tarbiye ko ba spirituellement mu mën a mu jag ñu mën koo wane fu ne mu mën a defarewaat loolu itam li ci Touba def li ci contribution bi mu ci def loolu Serigne Mbacke Lo Mouhamed moo koy def suñu noppee itam ci loolu docteur Abdoul Ahad Lo dana waxtaane ci contribution bi nga xam ne yoonu murid am na ko ci wala yoonu murid am na ko ci njàngalem mu yees mi ndax xam ngeen ne dafa am njàngale moo xam ne njàngalem diine la am na njàngalem majalis waaye am na feneen façon njàngale moo xam ne itam Touba dafa am wala yoon wi dafa am taxawaay yu am solo yoo xam ne taxaw na ko ci yooyu docteur Abdoul Ahad Lo moo koy waxtaanee waaye itam des na fa waxtaanee contribution bi nga xam ne yoonu murid am na ko socialement et économiquement
loolu docteur Jibi Jaxate moo koy waxtaane ndax loolu itam lenn lu nekk yi ma wax yëpp nag mooy gannaaw bu fi sëñ bi jógee biñ ko andee Touba ak léegi lii ma wax lépp mi ngi aju ci biñ ko andee Touba ak léegi lan la ci ay xalifaam def sëñ Modou Moussa sëñ Fallou sëñ Abdoul Ahad sëñ Abdou Khadir sëñ Saliou Cheikh Mouhamadoul Amine sëñ Sidi Mokhtar ba ci sëñ Mountakha ba ci doomam yi nga xam ne sax duñu ay xalifa waaye contribuer nañ ci loolu ku ci nekk borom xam-xam yi luñ ci àgg danañ wax ñooña lañ ca def waaye itam des na waxtaan ci Touba ci développement bi mu am maanaam nga xam ne yokkute gi mu yokku loolu docteur Cheikh Gueye moo ciy waxtaan ki nga xam ne nag mooy modéré jataay boobu mooy Serigne Mamor Hamdi kon loolu mooy waxtaan yi nga xam ne mooy am ci ñu tàmbalee ko Touba ba Ndakaaru waaye xam ngeen ne bu ñu màggalee ba ci suba itam am na cérémonie religieuse boo xam ne dañ koy amal mooy bisu màggalu Daaru Xudus gi ba ca suba sa boo xam ne li ñu waxtaanee Touba ci le 13 waxtaane ko Louga le 15 waxtaane ko Njaaréem ci le 19 ak le 20 waxtaane ko Dakar le 21 loolu am na tënk bu ci commission culturelle bi di def boo xam ne ci cérémonie religieuse boobu lañ koy gaarale waaye itam kilifa ya fa teew danañ ca sànni kàddu moo xam ne xalif général des mourides yabal moo xam ne autorité yabal waaye itam Serigne Ahmadoul Mokhtar dana fa yëkkati kàddoom kon loolu mooy jëmmi cérémonie religieuse bi kon loolu mooy programme bi nga xam ne tënkoon nañ ko ñu di ko jotali ci commission culturelle bi nga xam ne Serigne Modou Bara Mbacké moom Serigne Abdou Khadim moom Cheikh Mamadou Amine moo ko jiite te ñu am ngant ñu sant ma jotali ko asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.